asalaamaaleykum sama gars yi dal leen ak jàmm seen bi di Galsen High Tech mbégte contentement la ñu am saa su ne di ànd ak yéen sama gars yi tey si biir vidéo bi lañ leen bëgg a wax nan ngeen di def ba paramètre seen WhatsApp business A à Z bu dee yow businessman nga wala commerçant nga wala yow mi nga xamante ni yaay menuisier métallique wala menuisier bois bi wala tailleur nga WhatsApp business arrangé na la te dina la intéressé yaakaar naa ne bu ma leen expliquer li nga xamante ni mooy paramètres yi A à Z. donc sama gars yi pour ñu wal leen si tuuti rek bala ñuy dem léegi dañuy dugg suñu propre business suñu WhatsApp business bu si duggee ñu ñëw fii si 3 points yi buñ duggee ñëw 3 points yi ñu ñëw fii outil professionnel ñu ñëw fii profil professionnel da ngeen gis ngeen ni suñu paramètres yi suñu gis nga fii si cadeau lay fii bindal information sur entreprise ñu bind suñu tur Yaram Fall bind suñu turu suñu entreprise bi ci lu muy yëngu fourniture de bureau magasin matériel de bureau magasin de fourniture scolaire ñu nga gay business service vente tous les matériels informatique scolaire bureautique. voilà léegi ñu def suñu heure yi suur yi ñuy xëy ak yu dul xëy ak heure yi ñuy xëy ak yi ñuy wàcc def suñu email def tamit li nga xamante ni mooy suñu produit yi nga xamante moom la ñuy jaay quoi. voilà donc sama gars yi tey ci biir vidéo bi lii lañ leen bëgg a expliquer nan ngeen koy defee quoi A à Z comme d'habitude kon bala ñoo commencé ñu ngi leen di wax ngeen continuer di abonné waaye bu leen fàtte it activer cloche bi ndax vidéo buñ dugal bu ne ngeen bokk ci ñu koy njëkk a jot. pour ñu commencé nag bu fekkee ne yow amagoo WhatsApp business da ngay dem Play Store wala Apple Store bu fekkee ne iPhone nga yor nga def ci barre de recherche bi nga bind WhatsApp business bu fekkee ne amagoo ko quoi bu fekkee ne am nga ko nag ba noppi mën nga def mise à jour bu fekkee mise à jour googu léegi WhatsApp business bi moo nekk nii quoi ñun dañ ko amoon ba noppi léegi ko nan la ñuy def mooy dañuy ouvrir bu fekkee amaguñ ko nag dañuy def installer. voilà léegi ñu dem ci WhatsApp bi nga xamante ni moom lañ leen bëgg a wan léegi fii nan la ñuy def dañuy dem fii ci 3 points yi ci kaw bu ñu duggee 3 points ñu ñëw fii outil professionnel bu ñëwee outil professionnel ñu ñëw fii nii profil professionnel léegi bu ñu duggee ci profil bi nii léegi tur bi moo nekk nii quoi turu information sur entreprise ngay gisaat comme fële rek quoi. léegi ñu def fii Galsen High Tech léegi activité bi nga xamante ni ci la ñuy yëngu moom dañ koy changer même tour bi tamit dañ koy changer pour ngeen gis ko léegi dañuy def voilà léegi gis nga ni game mobile gaming moom lañ fi def quoi. léegi nan la ñuy def dañuy ñëw fii bés ok ñu def continuer pour mu enregistrer tur bi léegi ñu bësaat ok léegi gis nga fii lu mu def votre nom professionnel a bien été mis à jour maanaam changé nañ suñ tur bi bu baax ñu bës ok. léegi bu ñu bësee ok nii ba noppi léegi seen bi ci lu muy yëngu am la ñuy def fii ñu def ci crayon bi fii ñu changé ko xam nga fii lu mu bind autre activité léegi dañuy xool fii nii ba xam ndax suñu entreprise bi ci lu muy yëngu am na fii walla amut fii quoi bu fekkee ne amut fi ñu ñëw fii ci barre de recherche bi fii nii ñu bind ko fi. gis nga suñu kii bi ci jeu lay yëngu quoi ci wàllum jeu lay yëngu léegi gis nga fii ni éditeur de jeux vidéo boutique de jeux vidéo jeux de société léegi bii la ñuy jël fii voilà léegi bu ko defee ñu ñëw flèche bi fii ñu ñëw fii sauvegarder ko. léegi nag boo leen def bu nekk il faut ngeen sauvegarder maanaam il faut ngeen enregistrer ko pour moom doo ko mën a dugg quoi. léegi fii nii fii mooy description maanaam dañ fiy tënk rek ci lu seen bi ci lu muy yëngu quoi waaw dañ koy tënk fii rek
parce que buñ naroon a bind lépp day gudd. léegi maanaam bind nañ li nga xamante ni mooy suñu texte ba noppi quoi, suñu description en anglais lañ ko bind quoi, en anglais lañ ko bind parce que jeu bi anglais maanaam en anglais lay def parce que jeu la boo xamante ni maanaam benn scène boo xamante ni ñun ñoo ko moom, mais jeu bi ñu siy def anglais yi ñoo koy gën di seetaan, moo tax texte bi ñu siy def bu ne anglais lañ koy bind quoi. bu dee lii si français mooy regarder votre jeu préféré sur notre scène préférée en français quoi, waaw, mais anglais lañ ko bind nii. léegi noonu la ñuy def, dañuy defaat fii sauvegarder. donc sama gars yi ñu ngi leen di wax ngeen dem ci chaîne bi ngeen abonné parce que ay jeux yu neex lañ fay dugal quoi. nañ leen defal lien chaîne bi ci suufu description vidéo bi incha allah. léegi fii lan lañu fi def adresse professionnelle. léegi ñu ñëw ci crayon bi encore ñu bës ko, ñu def fii suñu adresse. léegi bu ñu defee adresse ba noppi ñu ñëw bës fii sauvegarder. léegi def nañ li nga xamante ni mooy turu entreprise bi, def nañ ci lu muy yëngu, def nañ entre parenthèses li nga xamante ni moo ko tax a jóg quoi. voilà léegi leen moo des mooy ouverture horaire ouverture, maanaam heure yi nga xamante moom la ñuy xëy ak heure yu ñuy wàcc ak bis yu ñuy liggéey ak bis yu ñu dul liggéey. ñu ñëwaat ba ci crayon bi fii, léegi ñu ñëw fii nii, léegi fii mu ngi bind fii ouverture ou horaire indiqué, maanaam ñu fii nii dañuy tànn bis yu ñuy liggéey ak bis yu ñu dul liggéey ak heure bi ñu xëy ak heure bi ñuy wàcc. bu dee fii nag toujours ouverte, maanaam mooy 24 heures sur 24. bu dee troisième bi muy sur rendez-vous uniquement, maanaam rendez-vous kese la ñuy liggéey quoi, mais fii la ñuy préférer pour def ko toujours ouverte. gis nga boo ko defee toujours ouverte rek nii lay def quoi, ouverte lundi 24 heures sur 24. sauf que maanaam dimanche bii nii rek la ñuy décoché, léegi dañ koy décoché voilà. di nga gis fii mu bindal la fii nii dimanche fermé. léegi bu ñu defee loolu ba noppi ni ñuy defaat, maanaam dañuy def sauvegarder. voilà léegi dugal nañ heure yi nga xamante ni moom la ñuy liggéey, gis nga fii nii lu mu lay defal lundi 24 heures sur 24, gis nga ko mu ngi nii. léegi fii lan la ñuy def suñu adresse Gmail, suñu adresse Gmail bi la ñuy def. léegi dugal nañu adresse email ba noppi lu ñuy def mooy sauvegarder. léegi sauvegarder na ko ba noppi quoi. léegi nag bu fekkoon ne maanaam am nañ li nga xamante ni mooy site web, maanaam site internet, fii lañ koy def. mën nañ fee def ñaari site internet quoi, mais comme xamuñu site internet moo tax ñu def ci suñu lien canal yi quoi, xam ne ku ci cliquer da lay yóbbu direct ci suñu canal li nga mën ci abonné, mën a seetaan it suñuy vidéo. léegi man moo des bii gérer, da ngay gis fi mu bindal fii produit, fii mu bindal fi gérer quoi. léegi produit yi nga xamante ni ci la ñuy yëngu moom lañ fiy dugal, moom la ñuy ajouté fii nii quoi. léegi bu ñu defee ouverture gis nga fii nouvel article, léegi ñu bës foofu. léegi ñu dugal photo fii, ñu ñëw fii nii galerie. léegi comme si jeu la ñuy yëngu moo tax ñu dugal image jeu yi quoi. léegi ñu bës fii nii ñu def fii nii maanaam turu article bi, ñu def jeu rek. fii lan lañ fi def description bi, maanaam description bi quoi, ñu def jeu vidéo. jeu vidéo. léegi bu ñu defee noonu ba noppi nan la ñuy defaat, fii la ñuy ñëwaat sauvegarder fii ci kaw encore, ñu sauvegarder ko. image bi dafa bañ quoi. léegi ñu xoolaat beneen image. voilà léegi sauvegarder nañ ko ba noppi quoi, gis nga léegi mu ngi nii jeu
description bi mooy the vidéo léegi bu ñu bëggoon dugalaat benn article rek fii la ñuy bësaat rek quoi mais léegi comme def nañ ba loolu ba noppi nan la ñuy def dañuy def retour voilà léegi dañuy defaat encore retour léegi maanaam war nañ leen yi yëpp nan ngeen koy defee seen adresse email ak heure bi ngeen di xëy bi ngeen di wàcc ak yooyu def na war nañ leen ko léegi ban moo des ñaar yi moo des mooy message d'accès ak message d'absence message d'accès bii nii lan mooy njëriñam maanaam par exemple gis nga fii lan la fi bind message d'accès merci d'avoir contacté Galsen High Tech dites-nous en quoi nous pouvons vous aider maanaam wax ñu lan mooy sa jafe-jafe dalal ak jàmm ci Galsen High Tech wax ñu lan mooy sa jafe-jafe ñu jàppale la ci quoi moom la bind fii léegi naa lañuy def dañ koy activer nii léegi bu ñu ko activer crayon bi lu muy jëriñ mooy bu fekkee ne texte bi dañ ko bëgg a changer crayon bi fii ngay bës léegi nga effacer nga attention effacer wu na sax quoi léegi maa ne le ko léegi voilà maa ngi jéglu bu baax baat bi ngeen ko déggee rek xam ne dañoo xaw a soj moo tax xaw ma dañoo tooy moo tax fan yëpp defuñu vidéo quoi voilà mënuñoo wax daanaka 3 minutes te saxatuñu léegi texte bi bu fekkoon dañ ko bëggoon a changer buñ dañuy bës nii léegi ñu effacer texte bi lépp ñu bindaat si li nga xamante ni moom nga ci bëgg bind yaa xam wolof nga koy bind yaa xam français nga koy bind yaa xam anglais nga koy bind quoi voilà léegi beneen bi mooy bii option bii nii destinataire maanaam ñan nga koy envoyé à tout le monde léegi bu fekkee ne dafa am ñoo xam ne ñoom nga ko nar a envoyé maanaam ñu ngay choisir quoi ñu ngay choisir moo xam say contact lañ wala ñi nga xamante ni yaa leen di choisir pour envoyer leen ko seen bopp ñoom nga koy choisiral quoi mais ñun dañuy choisir defal ko ñëpp xam ne képp koo xam ne envoyé nga ñu message rek automatiquement da lay répondre message boobu noonu quoi avant ñun ñu lay tontu léegi boo defee loolu ba noppi léegi da ngay ñëw fii bës sauvegarder léegi message d'accès bi dem na léegi mu bees def bi message d'absence répondre automatiquement fii l'objectif n'est pas léegi bii nii gis nga mu bind fii merci pour votre message nous ne sommes pas disponibles pour l'instant mais nous savons répondre au plus vite maanaam fii gis nga mu bindal la fi maanaam instant yi nii disponible lu ñu quoi mais buñ disponible dinañ la tontu nu mu gën a gaawee message bii nii bu fekkee ne yow yaa ngi taal sa connexion bi te nekk ko si WhatsApp bi quoi message bi automatiquement ba ma envoyé message bi moom ngay jot quoi di la wane ne jot naa sa message ma actuellement ni dama disponible ma disponible rek dinaa la tontu quoi message bi loolu mooy njëriñam même fii tamit que ça naka noonu comme fële la rek bi da ngay gis fii ma bind la programme quoi toujours envoyé nga bàyyi ko toujours envoyé fii destinataire nga bàyyi ko ñëpp xam ne ñëpp nga koy mën di envoyé quoi fii nii bu fekkee ne yow da nga am benn lien comme lien site web wala sa adresse Gmail wala sa nga am lien canal quoi maanaam seen YouTube mën nga ko fee yokk quoi xam ne comme ça boo jotee message bi rek boo gisee lien bi di nga ko mën a cliquer pour mu dem mën a dugg direct ba nga xamante ni fa la lien bi jëm quoi léegi bu paree nga bës fii encore sauvegarder pour mu sauvegarder ko quoi voilà léegi ci des mooy yii nii quoi faire de la publicité sur Facebook maanaam bu fekkee da ngaa bëgg a jàllale sa produit yi nga xamante moom nga dugal fii nii ci war sa business bi bu fekkee da nga ko bëgg a jàllale fi nga xamante ni mooy Facebook quoi mën nga koo jaaree fii tamit Facebook ak Instagram bu fekkee ne sa numéro bi da nga ko bëgg a ajouter sa compte Facebook ak sa compte Instagram it fii nga koy jaarale quoi mooy ñaar yi nii mooy Facebook yi ak Instagram yi bu fekkee ne bëgg ñu expliquer la ko wax ñu ko ci commentaire yi ñu defal la ci vidéo incha allah leeralal la ko kon donc tey sama gars yi vidéo bi foofu lañ koy yemale yaakaar naa ne vidéo bi neex na leen te dana leen jàppale tamit bu fekkee ne am na leen loo xamante ne expliquer nañ ko te comprendre ko mën nga ñu ko wax ci commentaire yi ñu gën la ko leeralal ba mu leer kon ñu ngi leen di jox dig daje fan yi new incha allah mais balaa boobu ñu ngi leen di wax ngeen continuer di abonné te ngeen di activer cloche bi waaye ngeen di partager vidéo yi te di ko aimer jaa ngeen jëf